mbokk abonné leen seen moo leen di bees dañuy laaj est-ce que yaa ngi suivre actualité ndax coow li bërki Dembo Ndiaye moom moo jug mooy dafa am benn acteur boo xamante ni ku siiw la biir Sénégal bëri ay soppe loolu waaye yàlla dafa dogal ni ak du woon jullit chrétien la mu génn àdduna xam sénégalais xër gi ñu xëroon ci moom sopp gi ñu ko soppoon dem nañ ba koy ñaanal àjjana di ko ñaanal yàlla yërëm ko te ñu bëri nag génnaat nañ ne ku dul jullit ku nekkul ci yoon wi boo faatoo jullit amul droit ñaanal la nga génne àdduna xaar moom yàlla ko xam yonante bi am na yéefar yi ba faatu bëgg koo ñaan li Sidna Omar di ko tere xam naa yonante bi kersam waaye sun borom da koo xam ne bu duggati ci néew ku dul jullit armée li ku dul jullit abadan bu leen ñaanalati xam nga fi ne la yàlla dogu ne nii lay def dogal ko da nga koy bëgg yonante bi boo ko yonante yi ci des sax laa nu fara bay na ahadin min rasulillah wax boo ci bëggee kenn gàntu ñu ci des mel nga ne gàntu nga ñëpp léegi nag yàlla moom yëfum moom àjjanaam sa kër rek boo newoon ku mel nangam du fi dugg kenn mënut a ne ci àll ba ñaanal ne nit na fa dugg ak jàmm àjjana yàllaa ko moom te nit ñi dañuy yombal nit ñi sawara ba noppi jafeel àjjana te fi ne àjjana ak sawara bokk borom fi ne yóbbu la neexee beru ku la neex nga dugal ko sawara te ku ne kuñ dugal àjjana nga ne mënu ko sawara daa ñàkk bopp keneen moom ku dul yàlla yàlla mi moom àjjanaam moom sawara réseau yi dafa bëri ñoo xamante ni comme li nga wax léegi ñoom dañuy ubbi buntu safara yi tëj buntu àjjana yi sax laay wax te ñu ci bëri mooy ñi nga xam ne dañuy dingat tarixa yi di dingat ni nga xamante ni col gi la Baay Faal yi def di dingat lu bëree bëri ñooñu réseau yi ndax buñ doonee réseau yëpp am na buñu amee réseau nekk nañ ci région man ndax buñu ndax tax nañ ñu nekk ci région ñàkk a nekk ci région googoo tax ma di loolu nag fii ne ñi dëng ñëpp mënuma leen a teg ci yoon wala ki nekk sara naa sa jenn ju yàlla teg lu mu gën a amul laa xinoo nag laa yoomi noo nag laa nangam la ciy teg xam nga la yonante bi suñu borom laataa di man ahbabtu lakin laa yahdi man yashaa am na waajuram woo ba mu koy jégalu la ko tuubal bëgg mu duggaaj suñu borom da ko ne du ceeg nag yaay jubal ku la neex maay tànn ku ma neex ma jubal ko sant xolam mu bëgg la ku la bëgg nag bokk ci ñay dem xam nga lu waral loolu léegi dem nañ ba ñeme tarixa yi ñeme sëriñ si toog yor sa téléphone wax lu ko neex yàq leen lu ko neex ci te dugal ko ci réseau yi léegi de xel nit ñee yokku kilifa yi bari ci ñu changé di dëppoo ak jamono fi ne dégg bi moom ku ci dugg ñi ngay sëmbalool bul bañ ñu tooyal dama leen ab sëriñ daal buñ ko yabee mooy biñ ko taaxeele mook gaynde yam luñ ci taaxeel yab ko waaye gaynde lion naturel moom ku mu jox sa tool bàyyi day booy biñ ko indee yarax la gars yi taala dem dimanche di ko seeti sëriñ seet bu ci sa gimiñ saf jimbo ñe taaxeel la fokk ña ko séq ak yooyu yab la da nga jàpp ne sëriñ si nga xamante ni ñu ci bëri ñu ngi leen di yàq xamee ci réseaux sociaux yi ñoom ñoo dox wala ñoom ñoo wane kanam guñu leen di yàq man ko jàpp ma loolu ndax fi ne dégguma ko xamama ko yaa ko wax ma dégg dama la ne ko mel noonu xëy na kon lii ko yóbbi léegi ci loolu laay wax ndax bi ñu gisee ni Ousmane Sonko nekk na fële ca nungu siin ca kaso ba dafa am ñoo xamante ni dañ doon xaar réaction kilifa diine sëriñ su bëri ñu ngi doon xaar ñu génn réagir est-ce que boobu de moom amu ci xalaat moom amu ci tontu ndax man la ñuy xalaatuma ko kilifa yi dina yi ciy disoo ko waxtaan ni bokkuma ci woon man daal sama digg li nu yàlla sant lay lijjanti waaye nag ak ku ne ci natt ku ne ma ñaanal la yàlla génn ci ak jàmm musal la waaye xam nga coalition ci nangam moom nit ki diggam ak yàlla lay fexe mara tax waaye yàlla du koo xam ne da ngeen di complot dal ci kawam jekku kenn mënulu ko yàlla kenn ku ne sa digg ak moom doy na laa lijjanti ku ci teg nit loo ko war a teg yàllaa ngi gis ku ci def loo war a di yàllaa ngi gis yàlla daal dana irhamu man fil ard yarhamukum man fis samaa yërëm leen ñi ci suuf ki ci kaw yërëm leen te kenn ku soxlawul yërmande yàlla wala ndimbal yàlla amul kon nag di ko ñaanal te di ko ñaanal ñëpp sëñ Tuubaa dana ku koy ñaanal ñëpp bu ko ñëpp amuti da nga ko am kon nag di ko ñaanal ñëpp ay farata ji léegi da nga ni ku nekk ci xat-xat wala ku nekk ci nattu nga ñaanal ko mu génn waaye ñaanug baatin dafa am ñaanug zaahir ci li ma jàpp ñaanug zaahir gi nag jàpp naa ni mooy ñu sol suñu dàll wax ci ngir nattu bi nga xamante loolu nag ñamane seer nañ ko def ñamane bati defe bati xam nga ñëpp bokkuñu mane genn côté fii ne boo demoon société boo dem ñii dañu dooni ministre ñii dooni maçon ñii doon leneen ñii ne ci bureau yi bu ñu ñëpp ne nag nañ bàyyi def boo nee ne ñëpp gori ñëpp du ñuy law bi boo nee na ñëpp ne ci bureau yi bari nañu jàngul am na ñooñ boo leen saagawoon day taf ko ci seen jëb yi foo leen def mooy sa licence fu ne mën nañ ko faa yóbbu ndax xamuñu liñ leen ci wax benn métier bu ñëpp daan moom amul ku ne la nga mën a da nga koy def dama ne nitu yàlla moom du takk morso bu xonq du def doxum ñaxtu day am ruqum ñaxutu bu ca duggee yàlla saafara mbiram du takk morso bu xonq waaye day fexe ba diggam ak yàlla bu bëtam xonqee yàlla weexal xam nga nag ku nekk saw doxin
fii ne nag boo nee mbët boo nee kii boo nee golo yi nañ dugg ci géej gi mënuñu ko waaw boo nee jën yi yéeg leen ci garab gi mënuñu ko ku ne na ko yàlla féetale la mën ku ci nekk point bala yàlla may ca nga mën a defee waaye daal kenn ku ne mën am nga point boo mën a defee lu baax am boo mën a defee lu bon ba ngay defee lu baax fonk ko ba ngay defee lu bon nga génn ci waaye nan sotoo def naa nga moom yàlla nangut ko sot kenn mënul ko dara. léegi dafa am ñoo xamante ni keneen côté gi dañoo am beneen jàngat mooy kilifa diine lennam mooy warteefam toog na yàlla nee na yonent bi nee na sëriñ bi nee na warta dugg ci mbirum politique warta wax ci yooyu noonu. mbaa buñ la ne yàlla neen yonent bi nee da nga ca jaar xam nga li kilifa diine wax bu ci nit ñi doon jaar ba yàgg noppi nañ waaw ñëpp jub moo mënta nekk waaye ñëpp dëngit du nekk yow boo waxee lu bon ba ña ca nangoo jubbanti ko boo dañ ne jubbanti kenn dong sax jaar na wax ba solli daal ba mu xaar waxuma la ak jubbanti mboolo ñëpp ànd jub na ko mënta nekk fii ne ñaar ñu bokk ndey ak baay bu kenn ko yuti morom an ca kaso bu dub ji du jukki la néew ñu ko diw jur nañ ko tëj ku def nangam nañ ko tëj lañuy wax nga xam ne kon sa judd yóbbu sa jikkoo la fa yóbbu xam nga nag wàcc sa bopp te di lijjanti kilifa yi dee da ngeen lijjanti seen bopp ba noppi ba xam fa ngeen war a tege ngeen fa am ndéet bu ngeen fa tegee ba noppi na ngeen soog a dem wax ak kilifa yi diine waaye fii ne kilifa gu ne ñoom yi lu bon moo tax ne ñoom yi ndax ba nga seetee ba xam ne jikko yu bari moo la ko gën le nga jox ko sa bopp loo cay di nga te jëkkal sa bopp ba noppi. est-ce que kilifa diine yi kon am nañ cër ci politique bi dugg di ci àdd. loolu da ngay dem laaj leen ko koo ci laaj bu ci amee buntu doon la ko wax bi nga juddoo yàgg na fekk nga fi wote ba tey kilifa diine gu ne nag boo demee lu cay wàllu doon la ko xam nga ñëpp bokkuñu jublu ci dara am na ci ñooñ lu dul yàlla ñëru leen am na ci ñeneen ñu cay rax leen ñooñu ko ci ne da ngay koy gis laaj wax ak moom. maam dafay damam loo xamante ni moom sama question personnelle la ndax sëriñ dinañ ko topp ci judd di woy baayam di woy sëriñ di woy liiwam rek ñu topp ko ci loolu te est-ce que duñ warul ñu xoolaat jikko sa question personnelle bi nag da ngay xool sa defu personnel ak li nga ci def yow ndax bi nga wut nga koo yaakaar de te woowulu yaa ca dem kon nag da ngay xool ba xam def nga defoo wala na nga def noonu la mais est-ce que sëriñ war nañ koo xool ci judd mën na la du jébbalu nga ka nga jébbalu ci loo ko xool man dama laa laaj nga laaj dama laa tontu laaj bi tontu la dag maa laajat déedéet dama laa tontu di sëriñ ci luñ koy xoolee kon loo xool ci ki nga jébbalu li ma xool ci moom est-ce que moom la ñëpp war a xool ci moom est-ce que kon daa yor melo yu bari yooyu bu dana la won wi won keebee man li ma xool ci ki ma doy ba jébbalu ci moom jox ko sama bopp est-ce que ñëpp loolu la ñu war a xool ci nit ba jox ko bopp dama est-ce que kon yaa def defo wala ñi ci def defo man damaa demee sama xalaat rek waaw ñooñu seen xalaat dañuy demee xalaat nag du doon benn léegi ban mooy bi wér ku ci ne ba nga jàpp da ngaa jàpp ne moom wér xam nga bu ñëpp juban tribunal du àtte ndax kenn kuy dem da ngay defe ne yóbbu nga fa dëgg da ngay dem ba yegg nag mu xamal la nekkoo ci yoon wala kenn ne ci yoon waaw xam nga ndoxam Tuubaa mi nga wax son sëriñ bi ne wa maskani salim minal fu jaari wam nun ala ahli bi maahin jaari xam nga teel bi nag dañ naa wam nun ala ahli bi maahin jaari rek na ndox mi bal ci dëkk bi wér te sëñ bi daa jëkk ne jëlee leen fi saay si ndox mi ñëw wa maskani salim minal fu jaari la wax dañuy toroxal saay yi ñu baax ñu ndox mi dañuy toroxal wa maskani salim minal fu jaari naafiq yeeg ñu jubadi ñi jëlee leen fi lu baax li dikk xam nga dëkk ci rasaayaay ba noppi jot ci masaayaay mënut a nekk xam nga liñ naan dañ ko war a fay dañ ko war a nangam boo doon fay da ngaa war a ne courant bee manqué wala lañ ca war a def manqué waaye gannaaw yëpp ngi mat nga xam ne xottu fayu nga bëgg a fay nit ñi nit nag lu moom boo ko fayoo ku moom dëkkam mën na fay forage di fayal boppam am ndoxam boo ko fayoo te nag bu la ko fayee ci conscience am la dese. waaw man balaa ñëw tëj Marème Faye Sall mooy première dame ànd nag président ñëw fi ñu gis bi mu toogee daal toog na ci kaw ci kanamu kilifa ku tedd gi waaye gis nañ ay gestes yoo xam ne ñu ngi ko doon def ñu bëri ñu ngi naan matadi xel daf leen a dab ñi ngi naan ñàkk worma gi ñàkk worma sëriñ si la ñi ngi naan ñoom daal weguñ sëriñ si comme ni ko taalibe yi wegee yooyu de man boo cee laaj duma la ci mën a wax daal ndax yi nga wax seetaanu ma ko fekkiwu ma ko dama lay man toujours yu baax yi nit ñi lay xool waaye yeneen yi duma ko wax yow mi nga xam ne lu ñutu yu awutu yoonal tax a jóg da ngay fexe ba teg sa bopp ci yoon ba noppi koy lu ñutu nga soog koo seet waaw maam ñaanaloo sit bi ñaanaloo goo sit bi sikki jaamur yi ci ngay wax am na loo daan wax ci réseau yi ci lu baax ak lu bon luñ ci mën a téew ak lu ñu mën a bàyyi ci réseau de man kay dama réseaux sociaux da ci def luy sos yiw internet ak nit ak daf du ko séq whatsapp bi watu cee def lu ñuy sib google bi bu ci def luy jurug mbugal senab bi watul jana ba war la ci Facebook bi dee ci def lu fees bët
WhatsApp war cee def lu ñu sib internet ak nit la bu ko nit ak dof séqee ayam waaw net be dee ci dugg jikkoy not bu muy jikkoy sang beneen bu def ah Instagram it bu ci def lu garaaw rek ah kon daan nañ wax dëgg yàlla ma waaye est-ce que mën nga ñëw dikkal